ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine juróom-ñetti fan ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mars ci atum ñaari junni ak nit ak benn. juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sañ ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. ñaanuk bis bi, yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko. allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo xam ne bañ nga koo def ci kanamu nit ñi, kon boo wéetee bul ko def. xadiis bi ibnu Xabbaan moo ko nettali. سلامك بخير ودي لمن ما